لا إله إلا الله بل عباده ولا يموت رب العباد ولا يموت لا ينبغي سواه يا كريم موي مالك الملك موي وهاب باي دوت ku ñoy digal ki lay xaxam moo ñu xamal ca coobarem te diisoo hut te bul ñu fi jëlee alhamdulilah kon bismillahi tey laay suubu mandi ba waykat ya xawal ba jot seen may foofa laay jéem a xaw ngir bëgg a way barhama ba ñëpp xam ne mooy danay rasul coy barhama ahmadu jaw faralul te dillu xaatir te jéem a wax bi dee kuy saawaaja te wax ko ci wolof ngir gaay nampul yaaram te réere ay mbiram ñu xam kuy waaja ba moom yëpp maa ngi leen di jaale xutbu ba dem na coy barhama haasi yàlla ñu tànnaloo xalilu laay te def ko muy sun imaamu lawliyaa yi yaaram ba dem na moo rawoon ci diina kenn mës a gis ke mam ne leen ma gongo déglu ma wax la fa ma sanga nga dal di xam ne mooy doonay rasul coy barhama ca yomul alastu la wee kuy maasam moo njëkk a wax baleeka naaw rasulu ñu dal di koy solol ma taw imaama jàppal ko rangal ko galaatul futbu keroog la bàyyi ñas jiitu kulli lawliyaa yi ruuxu yëpp nga naan bale xalilullahi na leen ma bale xalilullahi na leen ma bale xalilullahi rasulullah ya ko fofa saxal ko fofa nangal ko fofa kam kam diraya ni dal di koy xubil mu jallala la mi do bilaki maabun leram go xotti jalla fi jabaron fala xame jalal bokku fal ngay waja yo dal di jël ndam nga ya jox barhama ko xam ngeenel bay yasmul xajal leram go xotti jalla fi malakul fala mate wati musulaman ki mo don nataha bay moy borom basira ku ñep xamon na min ka mustahidu leega melax yalla ijabul ma'rifa lolo waral kum ya nga kam hari bam fa baho dal mi jëm ci nasor ko sunu maam ja dégg ko sunu maam ja xafsalaay mooy góor gu mat gu ñëpp xam ci diina moo boole mandu ak jawo sariha mu gàddale ca jongalo tey bokkam ya ñu jox ko ba sunu maam ja asta jànka soxnaam la xoone jaaroona cay soxnaam njànka maraw na xëy ma jël na ndam la man habdalaay jël lu jëm ci saalum buuram mbayeen ba gis ko def waxaani nekk na gambi nekk na kër samba sajjina tayba mooy dalu barhama hatam bidiuba mooy dalu barhama hatam bidiuba mooy dalu barhama ci awrajab bisba yawmul khamis fi waqti al-asr kun fo wajji soda sodi arasi billahi guddi kër hal ya fa jolle islam bi ngir dege gitu bay mawlido magal bay mawlido magal ku guddi bi julli jogal magal bay ku guddi bi julli jogal magal bay ku bëgg a texe fii ba ñëpp xam la nga jaay aljana jogal magal bay magal ko muy magal rasulullah gën naa ko man ci bismillahi bisam ba delsi ay ba dal di koy génte Jibril la wax si turu maam Alaaji naan ko na ko tuddee Xalilullahi kon na nga gis ci moom karama naaw mu dal di koy tuddee Xalilullahi ca moom xat la gis te baay karama naaw ñu teg te ñetti xat noonam ya tax ko ngir gaa yu baax ya koy adim adiya ñu koy karame ko waa nguur ga ñu koy fexeeti seen dey la far na weeru fa néegi Sëriñ Mamadu wele fa néegi ñooro ko gaa yi ci moom Alaaji ñu naan daana benn pël
tax wax gàllaaju mu nagam ya moo ko feeñal déedéet man li ma wax baraama moo ko feeñal ca moo ma xat laay njëkk a feeñal xarba fi waqtil asri laay digal baayam ba yow ma ahdi ñas bi daaki mooy waaja baayam ba daal di wax keroog dongom ya ñu jël bagaas ba delluwaat fa réewam Gambi noona mi ñëw fa Tayba te kuy fa kenn ñu def lu ko ñaaw daxal këram ga ak jàkkaam ja sax na fa fukki xat yu mat fa Gambi ndigal la jow kan ko waajal dellu yow Abdallahi yàlla moo lay sàmm soo demee su kër ca ñoom bul feggu looy def ñu gis ko kon danañ la feexal man Abdallahi dal di wax keroog dongoom ya ñu jël bagaas ba dil ci waat ci réew mi nekk na dagg dem na réewi Bambu di sàmm leer ga ñab bilaati moo farlu moo sañ ci kuusi comme ma mel ni waame noonam ba dillu gembu ha bilahi bam fa boo la dal di sax fa kaw la képp kuy huuti ngelal demal fa kaw la barhama nga mel ni jant ca biir njaboot bokku ko gis sopp ko ngir taaram ba fukki at ñu teg lu tuuti ca lay xaafis te dégg alquran baraw koy xaalim ñaar fukki at ak benn ca lay taalif téere ruhul adab téere ba jomal naare mu jox ko baay ba daal di koy jàng xam lum ci gisoo ngeen ba daal di tuuru ñu teg ca ñetti xat baay ba dal di feebar te ko fukki fan feebar ba yokku mu xam ne dëhël ba mat na ñas léegi mu faatu mu dal di woo njaboot ga ngir jànkaane mu woo baay xalifa dénk ko njaboot ga alhaaji Babacar la jox jàkkaam ja jël téere yëpp jibal Muhammad Seyna nan ko dencal kuy sàkku alquran nga jox ko kaame kuy sàkku xam-xam xamal ko bul koy gàntal séddale naay mbiram ba ñëpp daj ku ne jot ci Bamba Barhama